keneen amul lu ko ëpp te li mu wax ni te lu am solo la yonent bi ku baax la te ku honnête la parce que li mu wax ni di ngeen dem ba kàddu tax nature bi gedd leen di ngeen dem ci wax ba nature bi gedd leen nee na nature bi ni mu leen di gedde mooy dafay bañ dootul coopérer ak yéen te bu coopéreetul ak yéen lu nekk la mu daan saf dootu ko saf mooy su fekkee bëggkatu xaal nga